président hannoon wonɓe fulɓe ɓe ƴeroɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama lo ɗonno ko meeɗi tan ƴettete ko metti haali ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe Dental Diine TV ko arda kadi e salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon kadi e arde heblande en yewtere hande nde. Hande noon eɗen bismiɗo henne musidɗo men goto ene wiye Ahmed omo yette Ndiaye. Hande ne wonno ko paaɗen ko Touba waɗeten ko anduɓe on banggue lomto ene haalde toon mbawen heɗade ko haalete e naftoroɗen. Min noon nokku o ko nokku rewirde Allah kadi ko gandal tan haalete hen kala ko wona gandal yiɗaka haale ɗo kadi kala gandal ngal jiɗɗen haalde ɗo yaataw e jogii ganduɗo ɗum so ari haalde e ɗum taw eɗen keɓa hen naftore kanko noon woni jimanowo eno so yimi o gayni ma ceernajo o ar jooɗono en ɗo woni ceerno hanki o ceerno Ibrahima Darame o ar ɗo eno jooɗono o firan en deftere ceernajo nde mbawen dañde hen ko eɗen naftoro e heɗuya. Joni mi bismo on goto kala e moɗon kaɓorɗo noon ko biyeteɗo wiyete ko Abdoul Aziz omo yette Xumma on jogani hen kaɓorɗe ɗe ha mbawen yiide min mbawa haalde komin kaala ko yetto on. Joni Ahmed joni noon battaten koye jolfe nde wonno kamɓe koɓe jolfuɓe ɓe mbawa haalde Pulaar nafata noon ko kaalen jolfe ɓe mbawa nande ko kalten ko mbawa jokkude gollal jahogal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina Ahmed ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la wax bismillah si sa béréb nga xam ne yaa ko moom say mbokk ñu ngi lay xool kon tey yaa nekk si ñu woo fii si béréb bi nga mun ñoo yottalil wayu Seydi Ahmed Bamba ñu barkeeloo ko jaamoo ko yàlla suñu pare ñu woo suñu sëriñ bu tedd bi monsieur Ibrahima mu ñëw firil ñu benn téere ñu barkeele ko jaamoo ko yàlla. Kon Cheikh Ahmed Ndiaye noo tudd ak foo dëkk ak fooy jànge ñu xam. Man maa ngi tudd Mamad Ndiaye gën ko siiwee ci Ahmed Ndiaye dëkk fële ci Kër Ndiaye Fatim ibnu Moustapha di jànge Kaolack di taalibe Cheikh Ibrahima Darame tey ba kër jim jugee fële ci Kër Ndiaye jugee ci bokk ci kër gi nga xamante ni mooy kër Cheikh Siraji Alaaji Omar moom mi nga xamante moo waxoon ne Omar nag di Cheikh Ali alxaafisi mufassiri zaki ñu bokk ci kër googu ba tey jugee Kër Ndiaye ñëw fii ci Cheikh Ibrahima Darame di sàkku xam-xam di gëstu xam-xam ak yeneen tamit waaw ñëwoon nag tey ci bis bii nii pour bëggoon ni woy ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi Xaadim Rasul mu nekk mu nekk ra'iya ak mawaay bu naafin waaw si lañ bëggoon a barkeelu tey rek incha allahu rabbi. Jërëjëf kontaan bu baax a baax si ñu ko ubbee te leer na te tënku na. waaw ban way nga ñuy tàmbalil tey ñu déglu jaamu ko yàlla. waaw tey ñu bëggoon leen a commencé lee mawaay bu naafin bëggoon ci barkeelu tuuti rek wi bismillahi wa nalwaay bila manaa i wala intihaayi hamdan li rabbi
xayru murabbi qaddama qalbi ndax firaay bismillah sëñ bëggoon a pare suñu koor incha allah bismillah mu nga tàmbali ñu déglu barkeeloo ko ok bismillah bismillah bismillahi yanmuluhay bila manai walantiyai bismillahi yanmuluhay bila manai walantiyai hamdan lirabbi khairil murabbi qadram qalbi bilatidai law zukuri bila kufuri wa najiri minu fidai لو اغترابي بلا اغترابي له كتابي مع اعتداي لك ردائي لك ثنائي لك التجائي مع اعتداي يا من شفاني يا من عماني أمن جفاني بمعودي أسبل ستوري علي أموري كسر خيوري إلى كداي يا من أجاب من استجاب قبلي إجابة بزاني داي يا سل جمال يا سل جلال يا خير والي سفي لواي يا سلوود يا سلوجود كل بجود بلانتي سفي وصولي بلا قفولي لجود بصولي جميل رداي هب لي تلاوة مع علاوة هب لي دراية لدى أداي أصلت علي بالارتعال بديالي بلا بكاي لقبل متابي وعمي جنابي وسن ما أبي جويزكاي إني قرورا ومقرورا حبلي نزورا معتكاي قل لنا ولا ينمي كمالا يا من تعالى منصوركاي زدت ودايا قد دايا لبردايا دونستيكاي يا خير موني أنا بماني علي أسني بلا قلاي jërëjëf kontaan nañu baax a baax baat bi yal na ko yàlla wéral wéral cër yi yàlla ma ñi bi si nekk mag bu baax bi way na lu baax kon lu baax la si am incha allah léegi yàlla may nañu bis bi
suba la màggal incha allahu taala. incha allah màggal nag béréb la boo xam ne fan la féetewoo ñu xam ko fan mooy fan la ñuy màggale. màggal bi ñu ko defee Touba Mbacke mbokk yëpp ànd képp koo xamante ni rek na Sëñ Touba dafa wax ni képp koo xamante ni foo nekk rek dafa bëgg nga toog fu màggale ko yàlla boo mënee dem tamit nga dem am nañu dem nag mais am nañu fi des ñun nag tey ñu toog fii di ko sant la yàlla fii ci bërëb fii ci kër Thier Papa Yaya fii nii ci kër waaw di ñaan yàlla nag mu nangu lépp ñaan bi ñu fi ñaan ak lépp luñ koy jaamu rek yàlla nangu ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yow ban at nga fi ñëw si Serigne Cheikh Ibrahima Dramé. Cheikh Ibrahima Dramé maa ngi fi ñëw 2019 ñu koy wax Covid 19 boobu laa fi ñëw bi ma ñëwee ma nekk jaay mooy kuréel waaw ba ma ñëwee nag mu def ma xaalim waaw léegi ba ma ñëwee fekk naa fi ay ndong yu bëree bëri sax ñoo xamante ni leer na ma ne bëgg nañ nekk jàngkat fekk naa fi tamit ay nit yu bëree bëri yàlla def benn jour ñuy jàng ma toog si ginnaaw ba mu ne noonu la léegi si la ma jox ne ma jàngal ma jàng ma jàngee dawal ay ñaari bayit ñett gaa yi jëlaat micro bi Cheikh Ibrahima ne nag joxaat leen ko mu jàng ñu delloowaat ma micro bi ma continuer waat di jàng xëy na li ma jàng mën naa am dagaa dugg wala nangam yooyu noonu waaw léegi mu delloowaat ma micro bi kon mën naa wax ne jour boobu noonu si laa commencé nekk jàngkat kon man su ma nekkee jàngkat Cheikh Ibrahima Dramé moo tax loolu moom bëgg naa ngeen xam nga moom. macha allah loolu moom fu ma toog moom dama koy wax moom. macha allah moo ma def jàngkat tamit. te terul amul kër nag. amul koo xamante ni mën ngaa toog foo lu waay mën a jàng man mën naa kaa jàng moo xam ma dëkk fa ak ma ñàkk fa dëkk moom yu bëri Tiwaawan naa jàng yu bëri Medina Baay naa jàng loolu yëpp moom ko fondement moom ko defaral loolu noonu wax dëgg fa yàlla maa ngi ko ci sant trop di ko ci gërëm tamit loolu yëpp moom ko defal macha allah. waaw ba ngay ñëw fii si daara ji alquran nga jàng wala sharia nga doon jàng. non ba may jugee si daara di ñëw fii maa ngi tolloon Mariama ba ma ñëwee xam-xam laa fi doon jàng laxdari laa fi dalee jàng naa fi laxdari jàng fi osma yi jàng muqaddima jàng risalatu jàng misbaaw li xalilatul ak maqamatul arid macha allah waaw alhamdulilah yàlla si la barke amiin amiin jaay si yàlla ubbi xel yi amiin sëñ bi lu mu namm si yàlla na ko yàlla defal loolu amiin te mu am ndam ci loolu lépp ndax kuy jàng dafa bëgg am ndam waaw ak kuy jàng dafa bëgg am ndam kon yàlla na yàlla boor ndam yëpp def leen ko amiin amiin ànd ak wér ak kattan yow ban dëkk nga dëkk si dëkk yi. man maa ngi dëkk Kër Mandiaye Fatim di doomu Moustapha Ndiaye di doomu Abdou Faty Ndiaye mu nekk ki nga xamante ni moom Abdou Faty Ndiaye mu nekk ñu ràññee si kër Cheikh Seydi El Hadji Omar waaw moom wax dëgg fa yàlla jàmbaar la macha allah moom taalibe Cheikh Mamadou Basir la mën nañu wax ni comme ni El Hadji Omar Dramé tey bi kër jëm ni mu nekk woon taaw ci El Hadji Omar Ndaw man mën naa taxaw ma wax ne moom tamit mooy taaw ci Cheikh Mamadou Basir ndax fekk na Cheikh Mamadou Basir fële ca Daaru Salaam ñu toog bés gàmmu ñëw Cheikh Mamadou Basir war naa def gàmmu gi te mu ngi tawat lool nag tawat bu jéggi dayo te yaakaar naa ne kii du mën a dem ci bërëb ba mu toog fi mu toog di wax si xelam mu ne yàlla bu naree jël bakkanu Cheikh Mamadou Basir mooy suñu xalifa bi mu ne na yàlla fopp bakkanam bi moom bàyyi fi Cheikh Mamadou Basir mu mën a continuer gàmmu gi ndax mu ne moo amul fi njëriñ te Cheikh Mamadou Basir am na fi njëriñ moom sama maam moo def loolu waaw moom moo def loolu moom sama maam gis nga góor kon jàmbaar la kon mën nañu wax ne mën nañu ko ràññee foofu noonu si kër Cheikh Seydi El Hadji Omar waaw. léegi nag ban way ngay joxewaat. waaw mën naa ne joxewaat benn wayaat incha allah beneen téere bi bu ñuy wax Raaya bu barki di wàcc tuuti rek ay quelques bayit bismillah.
قلبي لو فيتا بجسم تكراره لأنه للهدى ونور جراره يلوم جسمي يادا بن في جلوس بلا علم ولا عمل ونفس قرار ما سال لي خير يدعو ويجسبه ولسعادتي دابا وقرار يلوم وفي قار وفي كبال بإذن ربي والمبعوث مبرار قد أعق جسمي ما القلب يطلبه من المناقب تخويف وإضرار فاليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفارا غفار لي فرسنو بك وفكا كبني بمن علي لترك سور العار بمن يقاتبني في سور رودتي بيتان من قول من بالعرف أمار زر من تيب وإن زتر بك الدار وأعلى من دوني زال وأوار لا يمنع عنك بعد من زيارتي إن المحب لمن يواه سوار إليك قد تبت من قولي ومن عمل ومن جميع الذي قد كنت أتار وجعت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوز عما بأوزار وجعت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن هجو ومن زار هب لي بفضلك يا وأب يا مليكي كوني لديك كمن برؤي زوار بجاء من حيث ما زاد تقاربه زمس تقاربها في زو أعمار أو أنه عندهم فيما يرى بشر بغر هوى إليه أبار أنوار لبدر نور عظيم يستنار به لكن إذا لم يكن لشمس إزار لقلب طول لدى عين له نظرت لكن إذا له لم تنبت أشجار. alhamdulilah kontaan na baax a baax sëñ Mouhamadou Ahmed Ndiaye baat bi yal na ko yàlla gën a ko wéral li nga si nam moo si mbaax yàlla may la ko fulal la ko tamit xam-xam nga sakko tamit yàlla yombalal la ko comme ni ko sëriñ bi bëggee teg ko si yow yal na ko yàlla yombal la ko yow ak mboolem taalibe bi yëpp noonu la adoon noonu la looy waxtaan ji déglu la bu waxtaan ji déglu tuuti si biir sëriñ bi. waaw ñu wax ne sëriñ bi jàmbaar la macha allah toppatoo nañ tamit taxaw nañ xam-xam tamit seet nañ ne moom yàlla jox na ko di ñaan yàlla nag kaw tuuti waaw xam nañ ne xam-xam moom yàlla jox na ko ñu ñaan yàlla nag yàlla barkeel mbiram allahumma amin fi mu bëgg yegg moom xam na ko yal na ko yàlla yóbbu allahumma amin ndax ñu itam fu ñu yóbbu rek fu ñu yegg ginnaaw yàlla moom moo ñu fa yóbbu moom itam ñu koy sant di ko gërëm rek di ko ñaanal yàlla rek waaw di wax ne moom jàng moom noonu
jàng mii nag boo gisee lu ci bari ma yegg si fii nii fi ma ci yegg si nii damay wax ne damaa topp ci kaw ñi koy dafa am ñoo xam ne ñoo ma si jiitu ku ci mel ni Cheikh Dramé tey ba kër jim moom rakk Cheikh Ibrahima la ci kawam laa topp si njàng mi xëy na sax mën naa am waaw yàlla moom xam na waaw man maa ngi si ginnaawam rek waaw lu mu ci def rek après ñun ñu ngi si ginnaawam bàyyi nañ ko lépp topp si kawam képp koo xamante ni jàngkat nga tamit rek te nga jiitu ñu si rek ñu ngi sa ginnaaw buñ ci duggee ndoor ñu ànd see yow jox la cër bi rek di wax ne jàng moom daanaka yenn yi nii sax jëru ko si waaw jàng moom waaw ñun moom daanaka ñun ma xaw ma ñeneen ñi daal man moom laa wax de jarlu ma ci yenn yi dañ koy jàng rek def ko rek noonu rek yàlla tax rek incha allah pare leneen rek lu ci kii rek yàlla dana ko def barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mën na ko def léegi bi nga ñëwee si njàng bi li ngay jàng loo si yëg xam nga jàng am na yëg-yëg loo si yëg si njàng bi ngay jàng la nga si yëg xam nga jàng dafa am loo si war a yëg loo si yëg si njàng bi ngay jàng jàng bi maa ngi ci yëg lu bari sax maa ngi ci yëg lu bari yëg naa ci ne yokku na la waaw mu ma yokk bu baax a baax waaw beneen bi nit yi xam nañ ma tamit te jàng bi tax ñu xam ñu bëri tamit fonk nañ ma te jàng bi tax ñu fonk ma am na ñu bëri tamit ñu may nawloo ñu ngi bëgg di ma xam ñu ngi bëgg di kiiw ak man jàng bee tax tamit am naa yaa ne leneen taxut jàng bi moo tax kon xam naa ne maa ngi ci am yokkute bañ ci duggee nag yàggut waaw waaye nag am na ñu ci raw kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax xam nga jàng muñ la yaatal xel yaatal xol jàng muñ la yaatal xel yaatal xol xam nga nit ki dafa bàyyi yaay bàyyi mbokk dem sakku ji xam-xam te xam-xam lu jafe am la ki la koy jox kooku sa kilifa la na war a ànd ak moom mu dëggal la nga jëfee mu tere la nga bàyyi encore itam sa xel xam ne kii dimbali na ma ëllëg bu ma yàlla baaxee dara naa ko fàttaliku ba nga ko fàtte am borom kuy jàng xam-xam dafa war a fàttaliku ki koy dimbale si xam-xam waaye mu na ko fay nag comme nu doom ak yaay mel doom mënul fay yaay mënul fay bàyyi moom tamit taalibe mënul fay sëriñ waaye nag dana barkeeloo si moom bañ koo fàtte si xelam bañ ko fàtte si xolam jëfam tam bu demee ba jëfam baax mu fàttali ko sëriñam si du ko yàlla baaxee kon lan ngay tàggoo waaw ñu ngi tàggoo di sant yàlla rek gërëm yonent bi tamit ndax lii ni yombul nii woo ma fii nii mën na ma woo feneen bis bi mën na fekk tey ñu woo ma conseil wala waaw kon ñu ngi sant yàlla wax alhamdulilah rabbil alamin waaw léegi da ngay màggali wala fi nga màggale tey fii laa màggale tey màggal naa ba pare yàlla mu màggal bi ñu fekk waaye day bëri mbaare nga nag wala rewe nag sox rewe nag dañuy war a rewe nag wala poste bi amul nag bi waaw poste bi kon nag ñu ngi wax gars yi nañ yónnee boobu yónnee sëriñ bi sëriñ Ahmed Dramé Ahmed Ndiaye kay dama génne nag moom dafa bëgg def suba de waaw loo xam si sëriñ Ahmadou Bamba si Ahmadou Bamba de bëgg fa yàlla kuñ sopp la de sopp nañ ko trop macha allah sopp naa ko man de ku sopp la man bañu ma kenn parce que wallahi dama koy wax Lamine chaque jour ma koy wax ne ko man nit ñi wax naan comme ça nga leeral ne kii yàlla defal nañ ko li mu koy defal ba pare même bu ndax nit mënul bañ am ayib nit mënul bañ am ayib même bu amee ayib yow leeral ku raw moom yow xam nga ko boo xoolee xam nga ne kii raw léegi ban ñàkk fayda nag ngay amaat toppaat si ginnaaw di wax naan ay suñ baam moo fi def lii moo def lii ay defu fi lii ay kii maqaamam bi yeggoon na fii ak yegg fii ma ne ko loolu daanaka jarul wax toujours dama koy wax lu yooyu noonu man ma ne ko yow boo koy wax bu ma toogee ngay man mu ngay wax mën naa di déglu fekk jëpp naa la bu yàgg muy Cheikh Ahmadou Bamba muy Baye Niass muy Seydi Hadji Malick ku mën a doon
ñun raw nañ ba pare yow li fexe lijjanti sa bopp man loolu lay wax la mit sama jour macha allah lijjanti sa bopp mais ay Sëñ Tuubaa moo fi def lii si nga wandaw Sëñ Tuubaa ko mën kii moo mën kii non man loolu kii woo ma ko mën loolu laay ne surtout rek macha allah ku fi nekk liggéey la li mu war a liggéey ba dem Baye Niass bu fi defee lii bu fi naan loolu sa yoon nekku si bu fexe lijjanti sa bopp rek ñun lijjanti nañ seen bopp mu ngi mel ni saaba yi rek raw nañ rek yàlla wax na lañu wax gërëm nañ leen pare après boo fi nekkaatee yow di wax nag après di tàng si sa ginnaaw gi day tàngee waaye ñoom mucc nañ pare macha allah mucc nañ pare loolu mooy dëgg xam nga nitu yàlla mooy niitu yàlla niit la comme la jógee torso di niit lëndemaay fu amee am torso nit ñu kon kii niitu yàlla la dafa leen tal yoon foo war a jaar kon ñu baax ñëpp ñoo tolloo comme nga ne monto def ñoo tolloo heure yu baax yi kay monto yu baax yi ñoom ñëpp ñu tolloo benn heure monto yu baaxul nag ñoo tolloo heure tamit da nga baax monto yu baax yi ñoom ñëpp ñu tolloo heure kon ñu baax ñëpp ñoo bokk baax waaye mbaax day ëppante nag da nga fekk montor bi ñu ne léegi midi la yàggule ko di gaa ñu ne la une heure la tax ñoo une heure dafa yokk rek kaa mi ñu ne 2 heures te moom kese la 3 heures 4 heures 5 heures moom mooy dox de kon nit yàlla te dañuy dox kon montor bi doxee noonu la nit yàlla di doxee si biir liggéey bi kon nag ku topp rek mu dëggu si yow nag ñu dëggal la si seen mbaax bu ñuy def nga roy ko am lu ñu am bu ñu lu dëggalee defoo nga def lu la neex nga ne man taalibe la doo daaloon de ndax mooy taalibe nit muy jëfee lu yàlla diggale nga koy jaamu si loolu waaye yow nga moom moo gis nga kii li muy def lu baax la lu koy def xool lu la neex ngay def nga ne man taalibeem la déedéet taalibe nit da ngay xool si seen def nga def loolu fekk lu baax la nga roy ko si lu baaxul nag bu ko ŋaññi yi fexe rek too ko dem sa yoon kon itam yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla guddal fan yi ba kanam dama ngi am ay daara di jàngale comme ni sëriñ bi doon def ngeen def noonu sëriñ bi li mu def mooy jàngale xam-xam te laay si biir lool gis ngeen loolu ku gis loolu xam ne loolu ku gis loolu xam ne loolu suba teel lay jóg am benn yite gis la mu dox si mbedd yi gis la mu dox fenn jàng kese bokk yitteel jaam yàlla kese bokk yitteel te yar na leen si diine wala leen diine jàngale leen ngeen noddoo jàngale ngeen di xaame jàngale ngeen jullee jàngale leen ngeen di lépp jàngale leen ko ngeen di wasifaay wala leen ko lépp nit taal boo sakku si xam-xam mu ngi leen jigéen ñu toogee fii so ba tey bu mu nekk fii si koñ ba tey bu ñëw si koñ bi gis ko caaxal yitte bu kawe laa ko gisee jàngale jëndi téere di nafar même sax alxames aljuma dafa war a noppale ko fa lay génne amaat yitte pour jànga téere yi kon kooku royukaay la kooku royukaay bu rëy la si yéen gis ngeen ko wanaat leen gis ngeen ko fu muy toogee nu muy jàngale guddeeg bëccëg du coono amul fii amul laa boo gisee bu gën kër rek xam ne yitte bu rëy moo génne boo génne kër gi dem fenn yitte boo rëy moo génne kër gi te donc kon loolu jàngat la si yéen fu ngeen nekk fu ne rek yitte bu am fexe am yitte boobu loolu mooy taalibe nit yàlla na yàlla may leen yitte bu am si xam-xam ñu am yitte boobu toll noonu yàlla may ko dama toon wér yàlla wutal fan ba sa kanam a kanam ba ngeen di taal ay oto di ko ziyaare si ba yàlla may leen xel ngeen jënd ko oto jënd ko kër di ko ziyaare comme ni ñuy ziyaare ñu baax ñi bon yellu ndax yelloo na ko kon fii lañu yem si kaddu tey bi ñu ngi lay gërëm de sant alhamdulillah bi alamin bandiraɓe sehilaɓe koɗo yewtere nde haaɗi hakkude men e ceerno Ahmed Dramé kadi eɗen jiiɗi bismiyade ceerno men ceerno Ibrahima Dramé ɗon ko garo en yewtere wonde kanko ɗo haaɗi yewtere nde inchallahu taala on jarama bo kadi jogono kaɓere ɗe ko biyeteɗo Abdoul Aziz Xumma kaɓere ɗe ha mbawa yiide min yiide haaloɓeɓe e fof jettama on jarama kadi payi kadi eɗo kadi ɗimmere nde ɗum woni kadi addanire nde eɗen payi eɗo kadi ɗimmere nde inchallahu taala kelki jaam malaki kono jarata on jaafo ko musidɗo moon guiɗo mo saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi bi alamin on jarama wa salam
ñaari bët yi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamina kadi en garti kadi e hiiro men hannde hanki en mbaɗino hiiro kono wonno ko e laawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu hannde noon yonta ko ceerno goɗɗo afa koɓe seeranɓe hannde eɗen jaha Touba oɗo ko musidɗo meɗen giɗo meɗen sabu Allah o wiyete ko Cheikh Ibrahima wiyete ko Darame kanko aron ɗo hanki mo jodde men ɗo hannde kadi wati kadi waɗande yettere wonde ha gandi tan kamɓe seeranɓe koɓe gootum mbasen sernudeɓe koɓe neɗɗo gooto to Allah ɗo ko neɗɗo gooto to Allah ɗo gooto fof ko yiɗi ko fof yo gandu Allah ndewa Allah joni noon hannde kadi o arti omon ɗo jooɗi omo jodde meɗen e mbaddimo ko yewtere ko faati e Touba ni wonno neɗɗo fof hokkuɗum gandal ngal yowiti e muɗum ngal dokkama ngal ha timma o golla ngal ha timma kaɓorde jogui kaɓorde noon ko musidɗo meɗen biyeteɗo Abdoul Aziz Xumma mo jogui kaɓorde joni fayne golle meɗen yewtere koɗo gala men hannde wiyete ko Cheikh Ibrahima ette ko Darame Cheikh Ibrahima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ngu lay nuyu di la ziyaara di la wax ne bismillah si sa béréb bi nga xam ne yaa ko moom ñoo nga fi démb waxtaan fi lu jëm si Cheikh Ahmad Tidiane Cherif tey tamit ñu waxtaan si Cheikh Ahmadou Bamba ndax it yàlla yëpp benn lañu bu ku leen takkare moo leen xamul ñëpp benn si yàlla ndax ñëpp yàlla ci yàlla lañ ci benn nit ñi kon tey nag yaa xam loo waxtaan si ñoom fooy tàmbalee waxtaan boo xam-xam moom kenn waxeel nii xam ne fu muy tàmbalee xam lu muy wax lu muy waxee kon ñu bàyyi la kàddu nga nuyu mbokk jullit ñi kii suñu xarit la suñu soppe la ku tudd Abdoul Aziz Xumma moo yore liggéey bi yow tamit yaa toog waxtaan ak jullit ñi ci say mbokk ñu ngi lay xool islam mu ngi lay xool lépp mu ngi lay xool xam-xam ngay waxee waxoo ngir bakkan ndax da ngaa yor xam-xam xam nga lay waxee kon yàlla na yàlla may ñu tàmbali si jàmm di wax bi gën a jub si wax yu jub yi yàlla may la kàttan na waxee boobu wax bi jeex fekk du am bi am benn gàllankoor ñu di ziar bismillah Cheikh Ibrahima أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح القاتم الحمد لله الذي أنقذنا من ظلمات الجهل إلى نور الحق وهدانا إلا ما فيه خير الدارين بفضله الصامل لجميع الخلق فأجبنا داحية لما دعنا حي على الفلاح والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا سلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت أقدام إن لاقينا إن الأولى قد بقوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا والصلاة والسلام على هادي النبي الرسول فاتح القاتم الذي يتم به المأمول وبلوغ أصول سيدنا ومولانا محمد جامع لجميع الأسماء والمسميات الذي لولاه ما وجد شيء من الموجودات وعلى آله الذين لهم شرف البازق والمجد السامق وأصحابه سالكين على صراط السوي التي لا يحيد عنه إلى قوي ورضي الله تعالى عن ساداتنا أهل الله وكل من تصب لهم واقتدى بهم في السلوك لحضرة الله أما بعد gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangi-sangi di sayyidil awwalin wal axirin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Corno ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokku jullit yëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan kenn ku ne ñu ngi lay nuyu ci sa tur di la nuyu ci sa jëmm
di la nuy ci ca laqab ci nuyu bu gën a sell gën a sakkan gën a yaatu te yàlla boole ñu ko muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ñëw rek ci yiw bu ñu oo te mooy nga ne màggal gi suba la nga waxtaanal ñu ci benn ci téere Ahmadu Bamba xaadimu rasul ñu gën kaa siwee radiyallahu taala anhu di ñaan yàlla yokk leeram yàlla yokk barkem bi xormati sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam ko defee ñu ñëw rek kon barkelu ci tabaarakallaahu ci benn ci téere yi nga xam ne téere yàlla barkel la te nangu ko mu am qabul te innama yataqabbalallahu minal muttaqin kon dañu am yaqina moom ñu yàlla nangul ci la bokk moom Ahmadu Xadim téere bi nga xam ne moom la mbokk mi doon woy léegi di Mohamed Ndiaye di wax laa fadd foog Mohamed Ndiaye ñu ngi lay wax akmalta axsanta atqanta rafetal nga jotal nga motal nga jàngi neex na tabarakallahu yal na yàlla barkel bi xormat seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam ci raayi boobu cor na ci lañ bëgg a ñëw rek barkelu ci incha allahu rabbi baaxee ko mbokk jullit ñi. waaw kii mooy Cheikh Ibrahima Darame nga xam ne moo nekk fii si koñ bi di jàngale ay daara jàngale fii daara xale yi moo ñoo toog fii waxtaan ak incha allahu taala sëriñ Ibrahima Darame bismillah mu nga jottali kàddu bi. ñu ngi barkelu ci téere Sëriñ Tuuba bi ñuy wax Raaya nga xam ne mu ngi ko nasmu ci baxru bu ñuy wax baxrul basit ci ñi nga xam ne jàng nañ arut di mustafxilun faaxilun mustafxilun failun bala mustafxilun faaxilun mustafxilun faalun mu daa di tàmbalee téere bi nag ndeysaan di jàmbat moom Sëriñ Tuuba daf ne qalbi lahu fi xitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuur jarraaru daf ne qalbi suma xol man Sëriñ Tuuba lahu ñel na suma xol bi takraaru ak baamu di def di defaat ci lan fi xitaabil jismi ci yedd suma jëmm ji xam nañ ne jëmm ci lu ko yàlla bind mooy suuf dafa salte moo tax doomu aadama yi chaque jour rek jëmm ji lu ñu bëgg na mooy yu suufe ruuxu gi moom xam nañ ne ci lu ko yàlla bind mooy set ak sell moo tax moom fu mën a nekk rek day fexe di bëgg yàlla soo sàgganee nag sa ruu googu jëmm ji na dem mbar faat ko suul ko ci biir jëmm ji mooy nga dem ba doo yëgati yàlla mu ne moom nag qalbi lahu fil xitaabi jismi takraaru ndax li annahu naka moom xol bi nee na jarraaru ñoddi waa kun la li annahu moom ruuxu gi la wax mu ne jarraaru ñoddi waa kun la lil huda jëme si njub wa nuur ak leer ndax ruuxu moom loolu la bëgg moo tax lu baax rek ci lay xati jëmm ji Sëñ Tuubaa dellu wax ne yaluumu jismiya dëban fi juluusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru nee na yàlla mu ngi yedd moom suma ruu gi suma xol bi mu ngi yedd rek jismiya suma jëmm ji dëban ci sax ci lan la ko yedd fi juluusi toog gu ma toog man Sëriñ Tuubaa bila ilmin ci lut may ut xam-xam wala amalin caagin jëfee waaye nee na wa nafsu bakkan bi moom xam nga day jàngale waaye xam nga ne moom ut na xam-xam bu ut xam-xam jotee jëfee na ba jëfee jotee waaye ñoom ñooy waxee noonu mu ne wa nafsu bakkan bi moom xaraaru wuro waraakoon la ndax bakkan bi moom lu ko neex rek la bëgg Sëñ Tuubaa ne ma zaala lil xayri yad'u wa yajsubuhu wa li saxaadati dëban huwa xaraaru nee na ma zaala duñu moom xol bi ak ruuxu gi
yadduhoo di oo jëmm ji rek waaye ci bu ko di ko ñoddi rek lil xayri jëmee ko ci yow lii muy wax kenn ku ne boo ko pees sa bopp da nga koy gis yaay bañ a woyu rek waaye chaque jour sa ruugi da lay oo wali saxaadi jëmee ko ci texe dëbban nag sax ci nag waaye nee na huwa moom jëmm ji xarxaaru mu ngi na dégg fu mu nekk mel ni déggul ma dégg nga wax Sëriñ Tuubaa mu ne yalumuhu huwa fi qahrin wa fi kabalin bi isni rabbiya wal mahbuusu mibraaru nee na xol bi mooy ruuxu gi yalumuhu mu ngi yedd jëmm ji waaye hu moom jëmm ji fi qahrin mu ngi ci notel wa fi kabalin ak ci jëng jëmm jaa ngi mel dañ ko jatang waaye mu ne bi isni rabbiya si ndigal sama borom wal mahbuusu kuñ tëj ki mibraarun ku baax la mooy ruux Sëriñ Tuubaa ne qad xaaqa jismiya xammal qalbu yatlubuhu min al manaaqibi lan la mun a taswifun wa israaru mun a xat ca dëgg-dëgg xaaqa gàllankoor na jismi suma jëmm ji lan moo ko gàllankoor taswifun niigal wa israarun ak nuur ci bàkkaar rek xamaa wuri la nga xam ne alqalbu xol ba yatlubuhu mu ngi koy sàkku di ku utal min al manaaqibi ci ay teraanga ay mbaax nee na suma jëmm ji daal xol bi lam koy bëggal tabaarakalaaw ci ay yiw ci ay mbaax jëmm ji la ko téere mooy niigal xaaral ba suba léeg-léeg sa bakk ruuge wala jaamu yàlla jot na de mooy yàlla yi doy na de waaye nga naan xaaral ba ma gën a nekk mag bala xaaral ba ma la waaje waxoon mbokk ma ñu nekk Italie di liggéey muy bu wàccee rek di naafale di wërd mu ne ko sëñ bi fii ut xaalis ñu si andi jaamu yàlla andiwuñu fi ne ut xaalis bu am xaalis bu ñibbi Sénégal soo ko jaamu yàlla mbokk ma ne ko yow yaa xam ne da ngay ñibbi waaw yow yaa xam ne da nga ut xaalis bay ñibbi nga koogu xol bi mu ngi ruugaa ngi dund waaye bu fekkee ne xol baa ngi lay ruugi di lool jaamu yàlla ngay di ko utal dat xamagoo lu xew Sëriñ Tuubaa ne fal yawma wajjahtu wajhi taiban abadan lillahi tawbata man adannaahu xafaaru macha allah Sëriñ Tuubaa na nag lii jot na dama ne lii jot na mu ne fal yow ma tey wajjahtu jubale naa wajhi suma jëmm ji sama xol bi taiban birooma aju tuub abadan faw lillahi ñeel yàlla tawbata man tuubu koo xam ne addanaahu xafaaru jégalaa ko addunaahu ay jégala ko mooy yàlla mu ne lii jot na ma jublu yàlla man Sëriñ Tuubaa tuub waxin la borom Daaru Salaam da ngay gis ne mu naan habdun salilun faqirun kaana sa wajalin xat xaraxal baaba yaa mu isi allahu yadduhoo ku bi samti tatlu kawaakibuha yasir hawaay ja loolu seen waxin la mu ne Sëriñ Tuubaa na xafaaru lii ixfir sunu bi waf ku kan këbali bi man alayya li tarki zawruhu haaru mu ne xasida bi da ciy tagg Yonent saa sala waaye li muy jiital mu ne xafaaru jéggalaakoon bi mooy yàlla ixfir yàlla nga jéggal lii ñel man sunu bi sumay bakkaar waf ku kan te nga xob bi këbali sumay jëng bakkan bi nga xam ne moom a jëng ci bànneex àdduna ba mënu maa jóg jaamu yàlla mënu maa jóg topp yàlla mu ne yàlla daggal ma jëng yi bi man ci barke ki nga xam ne xaaleya war na ma mana bi ma barke ki nga xam ne xaaru gàcc xale dal na sama kaw li tarki ngir bàyyi goo bàyyi man Sëriñ Tuubaa sawruhu siyaaram nang ma daggal jëng yi ci barki yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mu ne am naa gàcc ci ñàkk ziyaara gu ma siyaara yonent saa salaam xam nga moom na ko yàlla bindee woon ndeysaan natt ko nekk ci loxo Tuubaa bi bu bëggee dem siyaara yonent saa salaam mënu ko demul màkk Sëriñ Tuubaa demul màkk bëggoon na ko ak nu mel ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dana ko jooy fii bi man yuqaatibuni fi sawri rawdatihi baytaani min qawli man bil xorfi ammaaru mu ne bi man ci ki nga barke ki nga xam ne na nga dëgg jéng yi yow yàlla bi man ci barke ki nga xam ne yuqaatibuni dina waxanteeg man fi sawri rawdatihi pour ma dem siyaar rawdom ba mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan kan ma may waxane mu ne bi baytaani ñaari bayit dafa am ñaari bayit yoo xam ne min qawli man tukkee ci waxi koo xam ne ammaaru diglaa kono bil xorfi ci mbaax af benn waaye bu sadda ñaari bayit Sëriñ Tuubaa ne kooku waxuta kenn kurum man Sëriñ Tuubaa man mii Sëriñ Tuubaa nekk fii Tuubaa
man la waa ji di waxal ndax gis naa wax ji sama bopp gis naa wax ji gis naa sama bopp waa ji dafa waxoon ne sur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa aalam min dunihi shahlun wa awhaaru laa yamnaaka buxdun min diyaaratihi inna al muhibba liman yaxwaawu sawaaru nee na waa ji dafa waxoon ne zur del nemmeeku del seeti man tuhibbi ku nga bëgg soo bëgg amee soppa te muy dëgg da nga ko war a nemmeeku ji wa in satat doonte sori na bikk ci addaar kër ga ay fu mu dëkk ak sori du lay ci soppe soppeek soppeem du lay nga naan fu mu dëkk sori ni Sëñ Tuubaa man lu mu nekk Sénégal yonent Yàlla Muhammad nekk Madina du lay na dafa sori dégg nga mu ne waxaala dox na min duunihi dox suma diggante moom saxalun ay beeñ muy suufi nooy aw xaar ay kekk bala ngay jógee fii dem ba yonent Yàlla da nga romb ay beeñ romb ay montagne romb ay xur waaye mu ne loolu du lay ndax dama sopp yonent Yàlla Muhammad gis nga de mu ne laa yam naxa naka bu mu la tere bu udun sori min ziyaaratihi ci ziyaareem sa soppe ak soreem bu mu tax nga ne duma ko ziyaare kon dasa cofeel gu du nekkul dëgg Sëñ Tuubaa ne waa ji def na innal muhibba naga aji sopp zawaaru nemme waakoon la zawaaru seet waakoon la li man yax waaw ñel kam bëgg nit boo bëggee nit da ngay nemme ko mu ne man dama bëgg yonent bi te man demoo màgg mu ne am naa ci gàcci ndeysaan mu ne am naa ci gàcci mu ne waa jooju man lay waxat kon ñu yor millions yi bare bañ a dem mag jar na seetaat te ñu ngi dugg ci avenue tukki feneen kooku mën na leen utal ngant Sëñ Tuubaa mu ne ilayka qad tubtu min qawli wa min xamali wa min jamii allati qad kuntu axtaaru mu ne ko ilayka jëm na ci yow qad tubtu tuub naa ilayka jëm ci yow yàlla min qawli ci may wax wa min xamali ak su may jëf wax yu ma wax te nekkul noonu jëf yu ma jëf te nekkul noonu yàlla ma ngi lay baalu àq waaw wa min jamii allati ak mbooloo loo xam ne xat kuntu nekkoon naa ko man Sëñ Tuubaa axtaaru di ko tànnal sama bopp yi nga xam ne damaa dem tànnal ak sama bopp ba jaam bi waru tànn ndax xamul yàlla mooy aalimul xaybi wa sahaadati huwa rahmaanu rahim yàlla moo xam tey moo xam ëllëg moo xam lépp kon doomu aadama war a tànnaloo yàlla ufawidu amriya ilallahi inna allah basirun bil ibaad mu ne man maa ngi jéggulu yàlla ci lépp lu ma nekkoon di ko tànnal sama bopp au lieu may tànnaloo yàlla wajjahtu wajhi ilayka al yawma multamisan minka tajawuz amma haaba aw saaru mu ne wajjahtu jubale naa man Sëñ Tuubaa wajhi suma jëmma ji ilayka jëm ci yow al yawma tey multamisan mbirum aji sàkk min ko ci yow a tajawuz nga baal ma xamaa wulij la nga xam ne haaba aybal na aw saaratu mooy ay bakkaar rek bakkaar yi mu ne ala ay bakkaar wala taziru waziratun wizra uxra wajjahtu wajhi ilayka yawma murtajiyan kaw ni la day suma jëmm ji ilayka jëm ci yàlla al yawma tey murtajiyan mbirum aji yaakaar kaw ni su ma nekk man Sëñ Tuubaa la day ka ca yow yàlla kamal mel ni ñi nga xam ne xajjoo aji nañ màkk nga nango waman ak ñi nga xam ne saaroo siyaar nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla xam naa ne yaa moom lépp yaa sañ lépp yaa bind ñëpp lu la neex ngay def maa ngi lay ñaan ñàkk gu ma ñàkk dem màkkatal mu karam ak ñàkk gu ma ñàkk siyaar yonent yàlla Muhammad te ngant rek ko waral nit ñi bon ñi rek gàllankoor ma maa ngi lay ñaan nga bindi ma ci sa mbaax gi ma mel ni ñu dem màkk mel ni ñu dem siyaar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga kii ku sopp yonent yàlla Muhammad la coon mu ne hablii bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii ladayka man bi ruuhi sawaaru mu ne hab maye yow yàlla lii ñeel ma bi fadlika ci sa mbaax gi yaa wahaabu yow ma yaa koon bi yaa maliki yow mi nga xam ne yaa moom may ma kaw nii su ma nekk man Ahmadou Bamba la dayka ca yow yàlla ka man mel ni koo xam ne zawaaru siyaar na rasulullahi bi ruuhi ci ruugi yàlla may na ko toog fu mu toog di siyaare yonent yàlla Muhammad yonent wali yi dañuy def loolu fañ nekk di siyaare yonent yàlla Muhammad seen ruu di ko yëg waaye nag siyaare si jëmma Ibrahima da Suuxi Ahmadul Badawi ñooñu def nañ loolu dem ba ci xabru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yàgg nañ yónni si ruux yi muy ñëw fii di la siyaare waaye tey nag jëmm yi ñëw na ruux gi ñëw na ba mu ko waxee rek yonent yàlla Muhammad génne loxo ba ci xabru bi jox ko loxo waaw te duwaa mu ne yow kon yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma loolu baatin la bi jaahi man aysuma saadaatu fi ma yara basurun bahrun xawaa lay abaarun wa anhaaru wooy moom fokk yàlla da ko may waaw ko mën a wéy la waaw Sëñ Tuubaa mu ne yàlla na ma may loolu bi jaahi man ci darajaay ki nga xam ne xaysuma saadaat foo xamee ne sangi yonent yi
qaarabahu jegal nga leen ak yonent yàlla Muhammad boobu des na ko jagleel Ahmad Rasulullah day mel ni mooy jant bi yonent yi mel ni weer kon Seydina Muhammad du morom yonent yi mu ne bala sax nga ne aw annu bala nga ne yonent bi soo gam-gam min al xalaayiq yaa sabur yàlla mu ne yàlla jox nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam marta boo xam ne amul kenn ku ko jege ci mboolem yonent yi amul kenn ku si jege jamaata fil wuddi maa kunte tufarriquhu fi saayir ya jaami ya Allah loolu la ko borom Daaru Salaam wax mu ne aw annu bala nga ne moom yonent bi henduwum ci gaay yi fii maa ci li nga xam ne yaraa dana gis basarun bët danga naan baxrun géej la xawaala yi nekk na ci ñaari këw ngëm abaarun ay teenu ana ak dex bala nga ne géej goo xam ne ay dexan ci pegg bala teen xam nga ne teen bi ak dex gi ak géej gi bokkuñ Rasulaay mooy géej gi yonent yi ñoom ñooy teen yi masha Allah Sëñ Tuubaa mu ne yow xam nga ne lil badri nuurun xasimun yustanaaru bihi lakin isa lam yakuni le samsi ishaaru Sëñ Tuubaa lil badri ñeel weeru badar nuurun leer xasimun gu mag yustanaaru bii des na leerloo ci moom maanaam yustanaaru des na sàkkoo leerloo bii ci moom waaye làkkin lu fi nekk isaalam yëkku nam nekkul isaaru ak feeñ li sant ñeel jant mu ne xam nga ne weeru bada dana leeral waaye day fekk jant nekku fa fu jant nekk weer na bu na fa mun ngaa tagg ku ne muy dëgg waaye boo tuddee Rasulullah ñëpp dem nañ sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp looy tagg yonent yi rek moom mu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ko nga xam ne ba tey mu ne lil xas bi tuulun la daa aynin lahu nazarat lakin ida xawlahu lam tanbutal asjaaru mu ne lil xas bi ñeel na bant tuulun gudd la daa aynin sa bët nasarat boo xool na lahu ñeel ko soo jëloon benn bant teg ko fii da nga mën a tagg bant bi ne bant bi gudd na waaye Sëñ Tuubaa laak lu fi nekk ida lam tanbut nam saxut asjaaru garab xawlahu la ko wër bant moom fu garab taxaw dootu waxati bant bi ndax bant garab ba ko jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moom tudd baax na waaye bu yonent bi ñëwee nee na jeex na ndax yonent bi mooy seen lépp sallallahu alayhi wa sallam mun a yakunu lil biiri maa un taaba masrabuhu lakinhu min xaliijil bahri axtaaru attallu maa un wala ka wabli munsajiban wala tujaari nada bil maayi am taaru Sëriñ Tuubaa mu ne mu ngi tagg Seydina Muhammad mun a yekkoonu dana nekk lil biiri ñeel teen maa un ndox taaba boobu tey na masarabuhu naanam lakinnahu lu fi nekk nee na axtaarun ay toq la min xaliijil bahri tukkee ci yolu géej teen de man nga war a am na ndox mu neex de waaye teen a géej xam nga ne géej du moromu teen kon yonent Yàlla Muhammad lay wax ne du moromu nit wali yi kon du moom bokkut ak ñoom Sëñ Tuubaa mu ne ak tallu maa un dafa am lu ñuy wax tallu mooy taw bi cepp-ceppal tallu ak rassu ak rachaas mooy taw bi cepp-ceppal mu ne ak tallu taway musa yi mooy taw xam danaañ toq-toqal mu ne maa un ndox la di waaye walaa kal wab li mel ni taw waame taw boo xam ne dafay taw taxawut ndox mu di sotteeku bokkut a cepp-ceppal kon Rasulullah bokkut ak kenn moo tax mu ne waaye wala kal wab li mel ni waame de mun saji mel mbir mu aji dotteeku wala tujaari du daw ana daa lay bil maay ci ndox am taaru bay taw kenn du tolle lay ak ndox mu ndoxam taw lay mooy di dëgg bi tooy tooyaa noonu kon yonent yi ñooy lay rek Rasulullah mooy taw bi Sëriñ Tuubaa bihi dunya wa uxra fa layti ni xawluhu jaaru mu ne man yéena may coow de waaye man ni kenn laa yaakaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko yaakaar am nga yaakaar mu ne saaka kooku mooy yonent Yàlla Muhammad almalaasu moom mooy wéeruwaay bi gis nga de almalaasu moom rek mooy wéeruwaay bi kuy wéeru ci yonent Yàlla Muhammad ku yaakaar ndimbal Sëñ Tuubaa ne na nga yaakaar yonent Yàlla Muhammad ndax koo yaakaar moom la yaakaar moo tax mun a saaka kooku almalaasu muy wéeruwaay bi allazi ki nga xam ne arju danaa yaakaar man Sëñ Tuubaa najaat mucc bii ci moom dunya wa uxra man soo mucc àdduna ak àllaaxira maa ngi ko yaakaar Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa ne fa layti nii ak neexoon jaaruma dëkkandoor xawluhu la wër yonent Yàlla ak neexoon ma dëkk fu yonent bi dëkk waaye loolu yàlla war na ma kaa may ñu ne mun huwa alladi xiq jismi an diyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru mu ne moom yonent Yàlla Muhammad
allazi mooy ki nga xam ne xiiqa gàllankoor na gis mi sama jëmma an ziyaarati wali dem siyaare ji ko laakin lu fi nekk mu ne lisaani suma làmmañ man suñ Tuubaa zawaaru seetu waa kon la siyaare waa kon la loo ñël yonent bi kal xal bi comme suma xol bi nee na yonent bi ne suma jëmma ji wérut suma jëmma ji yàlla dogal ma mën a génne dem siyaare ko waaye suma làmmañ bii du ma dëñ di ko tagg suma xol bi dañ di fàttali ko yonent Yàlla Muhammad di ko seet sallallahu alayhi wa sallam mu ne lahu alayya li wa illahi daynu sanan mustahsanin kulla haamin yawma yuxtaaru nee na lahu ñeen la yonent Yàlla Muhammad Sëñ Tuubaa mooy joxe pat diggante yonent Yàlla Muhammad mu ne lahu ñeen la yonent bi alayya war ma li wa illahi ngir jëmi yàlla daynun sanan boru tagg mustahsanin bi rafetal kulla haamin bépp at yawma yuxtaar bu waxoon dina ko tànn mu ne jox naa pat man ak yonent Yàlla Muhammad garanté naa man at mu jot danaa tagg yonent Yàlla Muhammad tagg goo xam ne tagg gu rafet la loolu signé naa ko yonent Yàlla Muhammad mënumaa dem mag mënumaa dem Madina siyaare ko kon def naa moom pat at mu jot dinaa ko tagg yoo xam ne tagg yi rafet la waaw ba demee ci moyen bu naaf bi def ne salaatu sitta bi mat i sitta taati batta ma iti saa yi nee na at mi xam nga fukki weer ak ñaar la da koy xaaj nee na juróom-benn weer yi day julli si yonent Yàlla Muhammad yéen juróom-benn weer yi muy tagg Seydina Muhammad loolu nee na signé naa ko pare du ma ko baax salaatu sitta bi mat i sitta taati batta ma iti saa yi kenn mu tuddee ko loolu muy tagg yonent Yàlla Muhammad ne huwa najibu allazi fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiilat asjaahun wa asxaaru yéen huwa moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an najibu mooy ku tedd gi mooy tànneef bi allazi ki nga xam ne qiilat waxeef na asjaahun ay saju mooy ay wax yi daanu bokk fu ñu daanu te bokk te wëy nasru la comme maqaamaatul xarir nu mu demee wa asxaaru ak i wëy mooy ay nazmu yuñ teg ci peese nee na yonti mooy ki nga xam ne ni borom xam-xam def nañ ay nasru ci moom ay saju ak i shi'ru di lan ci lan fi wasfi xalqatihi ci melal bindam wa xulqihi ak jukkoom yonti Yàlla Muhammad mooy ki nga xam ne borom xam-xam yi tasaaroo nañ ñi bind ci moom nasru ñi bind ci moom ay mantuum ñi bind ci moom ay saju Seydina Muhammad di lan di définir jëmmam ak di wax ay qualité moom yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne walam yejji min zawil iflaaqi wal bulaxa bi saji wa shihri mimma haza mirsaaru ànd ak loolu yëpp nag mu ne walam yejji dikkeewut min zawil iflaaqi ci borom téppéral yi mooy borom yéemi yi wal bulaxa ak way jotal ñi ci wax bi saj yi ci seen sajo ya wa shihri ak way ya mirsaaru fukkeel mimma haza la rasulullah laq ànd ak ñoom lañ wax yëpp bu doon géej mën a benn kopp lañ wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doon jëmm mën a doojoor ba jëm ci suuf lañ wax waaye lu ko dee doojoor ba bopp ba xamuñ dara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon muy koo xam ne moom yonent bi nit mënu koo xam sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa mu ne ahlul fasahati turan bi thana madahu wa laysa yudraku bil akwa bi tayaaru ahlul fasahati ñooñ fasaha ñi nga xam ne ñu waxee day leer doo laaj turan ñoom ñëpp madahu tagg nañ rasulaay bi sanaa ci ay tagg waaye Sëñ Tuubaa nee na wa laysa yudraku du jot tayaarun duusi géej bi akwa bi ci kopp xam nga ne benn kopp kaas mënta nga ci duusi géej rasulaay mooy géej yu borom xam ay kopp la yore kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko jeexal mu ne kaabun wa hasaanun wal busayri qad barahu wa kullum shihruhu nuurun wa asraaru wa mabluqul helmi fihi annahu basarun wa annahu doonu xaqlun wa afkaaru masha Allah nee na kaabum kaab wa hasaan ni saabit nga xam ne mooy taggat yonent Yàlla Muhammad wal busayri limaamu busayri ñoom mun a xat baraxoo raw nañ ñooñ raw nañ wa kullum ñoom ñëpp seen sixruhoo seeni wëy nuurun ay leer la wa asra ay mbóot la mu ne ñii seen wëy soo koy jàng danay defar te ay mbirang ci mu ne fa mabluqil helmi dayu xam fii ci yonent bi annoo basarun loolu daal li mën a xam yonent bi daal lu mindeef yëpp boo leen dajalee lu ñu mën a wax yonent bi leen daal xam ne nit la qul innama basarun wa innama ana basarun mislukum yuha ilayya wa anna ilaakum waahidun loolu daal moom lañ xam waaye wa annahu yées na yonent bi wa annahu moom yonent bi doonoo yées na ko xaqlun xel af ko ay xalaat yonent bi xel mënu rëy ba nga xam ko sa xelaat mënta daw ba nga xam Seydina Muhammad déedéet
borom daa ne wa qawlukal faslu fihi annahu nasamun wa annahu xayru xalqilay kulli bi yow daal bi ñu laaj yonent bi nga bëgg wax yonent ne nit la waaw waaye nag limaamu Shaazili waxoon ne mu ne muhammadun basharun waaye laakal basar bal huwa kal yaaqut bil hajar yonent bi nit la waaye du nit comme nit ñi mi ngi mel ni yaaqut ak xeer yëpp ay doj la waaye bokkuñ pire boo jëlee xeer jël wurus bi dee marché nga xam ne bokkuñ yonent bi nit la yor melo nit waaye dafa rax waaw muhammadun basarun waaye laakal basar bal huwa kal yaaquti baynal hajar Sëñ Tuubaa mu ne kon leen laa ni digal yonent yi moom bu ngeen ko jéem a bokkale kenn naan moom ak diwa tolloo bu ma ko déggati laa wax bu ma ko déggati de falaa taqisu ibna abdillahi bil fadala inna al kawakiba yuxfiha sinni maaru dégg mu ne falaa taqisu bu ngeen xiyaas ba ngeen di nattale ba ngeen gam-gamle ibna al abdallahi doomi abdullah ji mooy muhammad bil fadala ci yooyu baax yonent yi bu ngeen wax ne Moussa ak yonent bi de du moromam bu ngeen ma tuddal Iisaa de yonent bi du moromam bu ngeen ma tuddal Ibrahima du moromam bu ngeen ma tuddal kenn ñëpp ñu ci gannaaw Seydina Muhammad mu ne innal kawaakiba naka bidiw yux fiiha dana ko nëbb si nimaaru weer bidiw fa mu nekk day fekk weer nekku fa bu weer na tël bidiw dugg kon Seydina Muhammad du ñoom lil Mustafa xayri xalqillaahi man ci latun la wujjihat nawa kullal wara haaru raamal wara nayla fadil musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru mu ne lil Mustafa ñeen la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayri xalqillaahi mi nga xam ne moo gën ci mbindeef fi man ci latun daraja boo xam ne la wujjihat boo jubale woon nax waxaa ca wàllu daraja jooja kullal wara mboola mbindeef fi xaaroo ñu gërëm seey mooy ahtaytu rutbatan laa xar ma yablu xaaminal xalaayiq mu ne raamal wara sàkku ne mbindeef yëpp nay la fadil amul ngëneel musiré ñu wéy gaaw loxoo jéem te ngëneel googu waaye borom Sëñ Tuubaa maa ngi leen waxal lu wér te wóoru wal fadlu rasulullah wal fadlu ngëneel xaraaru saxaa koolu xañ rasulullah ci kër yonent Yàlla Muhammad ku bëgg ngëneel demal ci rasulullah borom daaru ne na ko borom daaru wax na yonent Yàlla Muhammad ne ko kulal makaarimi min siwaaka haariyatun fa anta maliku sani teraanga boo gis ci yonent baa ko able moo tax boobu ñooy gisaatoo benn yonente innama masalul sifaatik li naasi kama masul nujuumul maaw lu bu fee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne kiltaa yadayni laha sahyun tulaazimuhu badrun wa baasun liman laanu wa man jaaru kon ñuy màggal moom seen màggal bi neex na lool de Sëñ Tuubaa nee na kiltaa yadayni ku mu ci ñaari loxo yonent Yàlla Muhammad laxaa ñeel na ko sax yun jëf tu laazimu dina tax ko moom ndeyjoor bi am na lu muy jëf te du dañ di ko def càmmoñam am na lu muy jëf te du dañ di ko def mun a baslun yulli wa baxsun ak ay li man ñeel ñi nga xam ne laanoo nooy nañ woo man ak ñi nga xam jaaroo jàng nañ kon baslun yulli mooy di joxe moo dellu si loxo ndeyjooram ay soppeem day joxe yéen ti mos na xëy di may téeméeri gëlëm ñaar téeméeri gëlëm ñett téeméeri gëlëm te ay noonu la ko doon may kenn mostu gis loolu biy joxe du xool yaa aj wadal bahri wal amtaar saajimatu na ko borom daara mu ne yaa gën a tabi géej ak taw bi sotteeku ba bëx suun ak ay bi na mooy càmmi ji mooy noonam ñu nangul yàlla rasulaay dañ leen jëlante ñoom li man ñeel ñi nga xam ne laanoo nooy nañ mooy ñu nangu ñëw reconnaître ànd ak moom yonent bi dañ leen defal teraanga ci loxo nday joro waaye wa man jaaroo ñu jàng nag ñoom moom bëx suun Sëñ Tuubaa ne lahu min al ilmi maa lam yahwi basarun aw jinnun aw malakun wa sadru misxaaru mu ne lahu ñeen la yonent bi min al ilmi ci xam-xam maa loo xam ne lam yahwi làqut ka du ko làq mukk basarun benn mi def la nekk dënn yonent Yàlla Muhammad amul ko attan mu ne aw jinnun bala nga ne nit jinn attanu ko aw malakun malaaka lu ñuy foor fa attanu ko wa sadru dënn rasulullah foo ko fekk misxaarum fuuraakun la ngi ragal yàlla bu doon diw dinaa dégg dënd bi comme cin bii bax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu ne ko lahu ladallahi sirrun laa yutaalihu bil kaddi wal hilmi ruxbaanu axbaaru Sëñ Tuubaa mu ne lahu ñeen la yonent Yàlla Muhammad ladallahi ca yàlla sirrun mbóot boo xam laa yutaalihu du ko yër bil kaddi ci coono wal hilmi ak xam ruxbaanu labbi axbaar ak fóore loo def yitti ak loo bëri xam-xam munoo wax ba xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
sëñ Tuubaa ne fal xaysu min sak bi juudil barri su xajalin wallaysu xaabin li xawfin minhu faraaru nee na fal xaysu taw su xajalin borom kersa la dana rus de min sak bi juudil barri ca sotteeku tabeek Seydina Muhammad taw moom bu gisee yonent bi rus ndax yonent bi wax gën a tabe ndax taw buy taw day tawal ñëpp waaye yonent Yàlla Muhammad moom taw moo gën a tabe taw kon ko foofu tabe yonent bi lay wax mu ne wallaysu xaabin gaynde got faraaru dawaakoon la li xaw fi ngi ragal minu yonent Yàlla Muhammad gaynde goo xam ne mu sa gott goo xam ne kenn ñëwu faa jaa ngi ragal gaynde goo bu gisee yonent Yàlla Muhammad day daw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon wax na fee ku tabe la waaye xam ne ku am fit la njàmbaar la benn bi ku lewet la lahu min al hilmi maalam yahwi jabalun laaxa aza fil baraya huwa sabaaru Sëñ Tuubaa mu ne lahu ñëla yonent Yàlla moo min al hilmi ci sago ak lewet maa loo xam lam yahwi làqul ko jabalun doj loo ko xeet muy xenu ko waaye doj lu muñ yonent baa ko dàq muñ ànd ak sago ànd ak lewet am na waa joo xam dafa mës a ñëw si yonent Yàlla Muhammad di ko nattu ndax jàng na ci téere ñu ne ku mun a muñ la ku am sago la ma bëgg a dugg ci diine ji waaye ma bëgg a examen yonent Yàlla Muhammad mu fekk yonent baa ngi toog ak Omar ibn Khattab mu bura poñe yonent bi na ko yow yaa ngi ma yoraloon bor fayoo ma ko yow nii ngay def nangam doo fay bor Omar ibn Khattab ne doo seet jaaseem ne damay ree waaj yow yonent Yàlla Muhammad nu mu toll nga fekk ak njabootam nga ne yow ni nga koy laaje bor dama lay rey yonent bi Omar na ko toogal Omar toog ne ko Omar du nii buy àtte da ngay àtte dëgg da ngay wax ne Muhammad fayal bor bi nga ko waaji ne ko kilifa kenn du ko laaji ni bor daal di xoo Bilaal nga ko demal ca magasin nga nattal ko ba fulal ko waaji ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu annaka rasulullah kon lu may loolu mooy lewet bu yonent Yàlla Muhammad lewet moo tax Sëñ Tuubaa loo min hilmi maa lam yahwi jabalun mu ne laaxaa daje na mu yonent sallallahu alayhi wa sallam aza ay lor fil baraaya ci mindeef yi ay huwa yonent bi sabaaru mu ñàkkoon la lu ne def nañ ko waaye mu muñ ko Sëñ Tuubaa inna rasula la sayfun yusdaw bi muhannadun min suyufi lay battaaru inna rasula naka yonent Yàlla Muhammad la sayfun jaasi la yusdaw boobu des na leeroo bii ci moom ay muhannadun mu nekk jaasi gu ñawal min suyufi lay tukki jaasi yàlla battaaru yonent bi jaasi yàlla la bu am daa tudde muy sayf ka nóor mooy rek moo taxawul yàlla ci kaw suuf képp ku nangul yàlla yonent bi dana jëflante yow si jaaseem gi kon nag Sëñ Tuubaa nee na li kulli ñu tënkee foofu li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinama ahmadul muxtaaru neen li kulli képp kenn min jumlatil axyaar ci mboolem tànleen mi néewi ñeel na ko martaba koo tudd ci wëlli yonent yi am na teraanga am na martaba mu ne waaye lakinama li fi nekk wante ahmadul muxtaaru wa xayruhum ahmadu muxtaaru asluhumu maanaam daana ko gën ci yonent yi moo yonent Yàlla Muhammad kon nag maa lii fil kawni siwa rahmani wal Mustafa wa Ahmad Tijaani xaqa qadrihi wa miqdaaril asiim. jërëjëf Serigne Ibrahima Dramé téere mot na kon mu ngi mel na ñu tamit def nañu waaw gàmm nañu mu gën a neex te encore defar nañu lu rëy kon ñu tamit di leen barkeelu su guddi bi ndax suba mooy bés bi ñun su guddi gi la ko tàmbale pour teeral gan yi balaa ñoo dem léegi nag lu des Serigne Ibrahima Dramé lan ngay baaxee jaamu yàlla yi ci dem bi ak yàgg ba ak nu fa war a defee waaw ni ñaan rek mooy képp gu xam ne jóg na pour dem màggale ndax moom dafa wax ne nañ ko santale yàlla yàlla moom daf ne la in zakartum la asidanakum ku sant mu dolli la mu jóge tukkeem bu màgg boobu def ne nañ ko santale yàlla ndax yàlla defal na ko loo xam ne moom lott na ci sant yàlla kon mu ngi ñaan bés bii bu dellusee nekku mbindee fi santale yàlla loolu nag ñëpp la wax santale yàlla bi nag lu ko dalee ci ganaar ba gëlëm ba ganaar yëpp lu waaye mën na ko defal loo mën ci ñaan nga defal ko loo mën ci julli seen bisaasa nga def ko loo wax ne santal ak yàlla kon nag ñi nga xam ne ñooy jógee ci ufuq yi di dem dëkk wu sell boobu di Tuuba ñu ngi ñaan yàlla ñëpp dem ci jàmm allahumma amin del ci waat ci jàmm waaye ñi bañ faa nekkee li nga xam ne sëñ Tuuba mosu ko jegee mosu ko xencu ndax sëñ Tuuba dama ne taalibeem yu bëree bëri dañ gëstuwul lu muy jàng la mu binde waaye ko gën a sàmm
ku gën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ne waa amul benn yitte lu dul sariyatul muhammadiya ak sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koo xam dundam yëpp ci loolu la ko def nga bëgg mbuboo di yor beneen melakaan loolu di sa yëfi bopp la kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkkam boobu nga xam ne fonk na ko ba demee ci Matlaboul Fawzayni ñaan na fu ne nga xam ne bëgg boo jàngee Matlaboul Fawzayni nga xam ne moom ku bëgg Tuubaa la kon nag ñu bañ faa mooy yàlla bés mooy yàlla dana màggee ci bés dana màggee ci barab dana màggee ci waxtu mooy yàlla ba bés bu ñu màggal nga mooy fa yàlla sa mooy yàlla day gën a rëy mu ngi mel ni mooy yàlla ci kër ak mooy yàlla ci jàkk yëpp mooy yàlla waaye barab bi day ful bàkkaar mooy yàlla ci weeru koor ak lu weeru koor yëpp yem waaye mooy ci biir weeru koor kooku day ful bàkkaar kon ñu dem nañ di jàng xasireem di jul ci Yonent bi saa salaam di ko ñaanal yàlla di ñaan seen soxla yi mu fa am solo bu paasee ñu dellusiwaat ci jàmm bañ def lépp loo xam ne daal dëppoot ak shariatul muhammadiya ndax moom nekkutoon ci loolu waaw alhamdulillahi rabbil alamin sànq maa ngi doon gestu safar saat bi 60 la faa bi 80 la raa bi 200 boo ko dajalee mu jox la 340 te courant ñu ngi koy tuddee 340 voltage safar la safar boo bindee xamarun maa ko doon gestu sànq di gestu loolu xamarun am na xaaf am na rab miim téeméer la miim bi mooy 40 rab bi mooy ñaar téeméer boo ko dajalee joxaat la 240 safar kon mu nekkaat safar kon weer tàngul déedéet weer tàngul déedéet waaye chamsu nag chimi kese ci rof rek mu nekkaat naaj bi ak weer bi chamsu bi si bi kese foo ko dindee rek mu def xamar sam ak sam su miim bi ak sim bi mu ñëw toppaloo chim bi tool bi mu nekk borbale mooy junni bi boo dajalee chamsu nag kon siin bi moo roofu si biir miim bi ak siin bi wow bi kon boo jëlee siin bi kese nga teg ko fee bu dee miim bi ak siin bi mu 340 net 300 nekkee ba miim bi 40 340 siin bi nag ñëw dugg si samsu kon samsu ak xamar ñu ànd dëgg la wa samsu wa duhaaha mu ne wal xamar gisoo nan la de wa samsu wa duhaaha wal xamar isaa tallaaha jeex na kon siin bi kese si roof si miim bi ak siin bi nga am samsu nga rocc ci siin bu tooy bi nga am miim siin bu def xamar xam na mooy safar na mooy 340 dégg nga boo bindee laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah moom lañ zikare laa ilaha illa allah lañ zikare boo si dollee xayu qayyum mu joxal 340 kese laa ilaha illa allah moo lay jox 166 bu si waxee laa ilaha am nga foofu benn alif si biir laam bi moom mooy jox 166 166 nag boo bindee kun kese mooy loolu kun 166 la kon laa ilaha illa allah ak kun ñoo tolloo fayakun fayakun laa bëgg wax fayakun kun 70 la fayakun laa bëgg wax fayakun kun bis topp fayakun moo tolloo laa ilaha illa allah kun 70 la waaw fayakun bi mooy laa ilaha illa allah 166 la léegi nag boo jëlee laa ilaha illa allah mooy 166 nga dolli si xayu qayyum mooy 174 mu jox la 340 kon laa ilaha illa allah xayu qayyum ak xamar ak safar bi ñoo tolloo moo tax ñaari gaa yàlla yi tolloo Seexu Tijaan guddem bi moo su guddi la jëm kaw safar ñëw boole leen ko ñëw booloo safar 18 la te mooy xayu bi nag 18 xayu la 18 xayu la de xayu nag moo leen boole ngi dundal xool jaamu yàlla yi rek wala tax jóg kee jël suba kee jël ngoon ñoo fa jar
moo tax boo xoolee lee bëccëg lay doon mu jeex guddi ñëw kee jël guddi bëccëg ñu ànd nag guddi bëccëg ñu ànd kon jamee def ñu ànd boo jullee guddi julli si ba rek yaa ngi jàmm yàlla kon nag nga xool la itam doo si dolli si xam-xam la nga jox ok macha allah tabarakallah léegi kay sëñ bi mën na sëkk waaw mën na sëkk tabarakallah neex na lool man yàlla xam na tabarakallah mën na sëkk waaw kii mooy Cheikh Ibrahima Darame bi ñu teewloon tey jii si Cheikh Baba lañuy folle tey dem Cheikh yàlla lañ folle woon te donc tey Cheikh Baba lañ folle woon ndax gaa yëpp benn na si ñun xam-xam lañu xam xam-xam lañ moo njëriñ ñoom borom xam-xam lañ kon lañ waxtu waxtaan nekk ñoom wax jàmm yàlla kon Cheikh Ba kii mooy Cheikh Ibrahima Darame moo jàngal xale yi si koñ bi ku baax la ko lewet la ku bugg lislaam la ko jëfee tamit balaa nga xam ne da koy jëfee ñoo fi fekk mooy jàngale dara soxlatu ko soxlul naan soxlul lekk soxlul waxtaan soxlul dara boo bëggee waxtaan rek bàyyi ko ba mu wàcc waaye buy jàngale soxlawul toos bëggul dara la bëgg daal moo koy jàngale boobu heure ba mu wàccee nag ay morom ngeen waaye buy jàngale gay na la soxlul kenn bu jëm fàdd la fàdd la ko nga xamee ko noonu kon yal na yàlla gën koo xettali yàlla gën ko dooleel sàmm ko barke bu mu bëgg si jaamu yàlla yi sa moo tax ñu ko woo ko fii si daara ji ndax fii moo gën a yaatu fee daara la waaye daara bi day yaatal ndax dafa bëgg lu yaatu jox toog ko fii mu toog fii waxtaan fii jaww ji yëpp di ko seetaan ngir loolu mu bëggoon si jaamu yàlla bi mu gën a yaatu kon yaatal moo am solo xool dafa yaatu jaww dafa yaatu tout dafa yaatu kon dafa bëgg yaatal kon képp ku déglu si waxtaan bi rek barke bi si am yàlla na ko yàlla bool seddine ko ñu ko waxee tamit ñuy dem si béréb bu sell ba nañ sellal moo tax ñu béréb bu sell kon nañ sellal kat béréb bu sell nañ sellal la fay dem ya fa yëbbu na sell looy sol na sell la fay lekk na sell waaye bul jël lu sellul yëbbu ko fi béréb bu sellul dafa am dara tos jël lu sell yóbbu ko béréb bu sell am lu sell boo jëlee lu sellul nag yóbbu ko béréb bu sell béréb du waay de mu ngi mel ne rek yow ku tilim dugg si biir géej da nga tilimal di géej gi mokk noo ko tilimal de yaa seet nag yaa seet de waaye nag géej gi du tilim moom kon yàlla na yàlla may dégg toog kon lay tàggoo ba alhamdulilah rek di sant yàlla jël ci sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu taaf ñu ci barke Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yéwénal suñu mbir saahir ak baatin jéggal ñu bàkkaar yëpp ci liggéey bi yàlla gën ko yaatal gën ci dugal loxoom mébét bu nga am ak yaakaar bi bëgg-bëgg gën kaa yaatal ba jaamu yàlla yëpp mën di ci jëriñu yal na yàlla ci xabool bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam musidu sallallahu alayhi wa sallam wa Cheikh Ahmad Tidiane sallallahu tabarakallah bandiraɓe sehilaɓe yeɓannoɓe yewtere men hannde nde yewtere hetta paama hannde kadi koɗo kadi garirɗen hannde to banggue Touba ko ɗum yonti ɗum foti haalede ko yonti haalete wonno ko moƴƴere haalete wadde kalɗo ɗum moƴƴere feeñi tumi ndu kaala moƴƴere e nder moƴƴere moƴƴere haalde koye nder moƴƴere wadde jammo ko jammo moƴƴo kadi ɗum yahoɓeɓe kadi ɓe ko nokku moƴƴo wonde ay moƴƴo e moƴƴere wonde ɓe duwone yoɓe jeeha jaam ɓe tawoya jaam ɓe garta e jaam tawta jaam kala ko moƴƴere fodani toon yo Allah so moƴƴere nde ko wiyete goofi yo Allah dan toon goofi ɗi waɗi toon itte ha laaɓa cer laaɓa cer eɓe jetto eɓe jaara on musidɗo men arno ɗo wiyete Cheikh Ibrahima Darame ko wiyete minen koddiɗo e legal he ko neɗɗo ganno ɓiɗɗo diine kadi jogorno kaɓaro ɗe ko musidɗo men giɗo men sabi Allah wiyeteɗo Abdoul Aziz wiyete Xumma kadi jetten kadi sukaɓe makko ɓe arɓe hannde ɓe wiyete garnoɗan e yimanani o wiyete ko Ahmed wiyete Ndiaye e musidɗo goɗɗo kadi mon caggal men to on jeyatamo on wiye Hamdoul Amin on wiyete Dramé kamɓe fof gari e nokku he awtatira jonde nde kono mbi kadi kaaren ɗo amin mbi on jarlo on jaafo amin accino on haqqe kadi yo mbatti kadi saha goɗɗo saha fof ma neɗɗo saha ma neɗɗo goɗɗo ara haalɗo gandal ko dental diine wiya diine noon ala paltor diine ala paltor hannde ko ɗum ɗum
woni kulle ko sha'ani non way hande ko kadi woni balide janko ngana ara kadi hande ko ni kadi peñirden wadde amin jetto amin jaaro on yebiyankoɓe amin mbi on kadi batti kadi mo wuuri kadi maggal kadi goddo tawaden kelli kisi kako wala e moƴƴiri yalla feccu en hen kala julbe wassalam اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا آمين weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗonno ko meeɗi tan jiyetete ko metti haali ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɗo ndi albarka albarka Kaolack